يا الله يا من لا إله خيره يا من يجيئني دواما خيره يا الله يا من لا إله خيره يا من يجيئني دواما خيره أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وخير خدمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين bokki jullit yi fi teew yëpp bokki taalibe yi fi teew yëpp ñu ngi leen di nuyu di teg nuyoo bi ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ibn Serigne Mbacké Madina mi nga xam ne si nii mooy kilifa jataay bi tey jii di ñaan mu yeggaleel ñu ko ci sëriñam waajuram sëriñ Ahmadul Muxtaar Mbacké mi nga xam ne si ni moo fi nekkal Cheikh Mamadou Moustapha ñuy ñaan mu yàgg lool waaye mu yeggale ko ci mboolem jawriñ yi nga xam ne si ni ñooy jawriñ ni Daarul Xuddoos ginnaaw bu nuyoo ki nga xam si moo fi nekkal sëriñ Touba di Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké ñu ñaan yàlla dëgëral ko te yàggal ko fi lool ñu ñaan nuyoo boobu mu yeggal ñu ko ci sëriñ Cheikh Mbacké moom sëriñ Mbacké Madina waaye yeggale ko ci sëriñ Abdourahmane Mbacké mi nga xam si ma fi nekkal Gaynde Fatma te bis bii ñu miinoon ko ci lool mu yàgg ñu ci ànd ak ñun ñu ngi nuyuwaale ki nga xam ne si mooy sunu wasila ci sëriñ Touba muy Cheikh Moustapha mu sëriñ Mouhamed Mbacké ginnaaw loolu ñuy nuyu sëriñ Ahmad Diang mi nga xam ne si ni moo jiite fédération Nihmatu Rabbil Alamin bii nga xam ne si mooy njabootu Cheikh Mamadou Moustapha al Karim bi nekk fii ci Touba Italie mel na bu ñu ko nuyoo rek nuyu nañ mboolem section yi yëpp waaye lu jiitu loolu ñu ngi nuyu ki nga xam ne si nii moo taxawal diine yi ñëpp moo leen fa représenté fii ci kër Serigne Touba gi muy Serigne Fallou Mbacké ñu ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax a baax di ko ñaanal jataay bi ak liggéey bi nga xam ne si mi ngi koy def fii ci kër gi yàlla gën ko kàttanal may ko wér may ko fan bu gudd mu làq ci ngërëmal yàlla làq ci ngërëmal Serigne Touba te ñaan di ko ak moom. Moustapha ne asalaamaaleykum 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 kenn fayu ko mu làmb sëñ bi tàmbale ci tànk yi ba ci dënn bi daal di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un foofu ñu bari dañuy wax ne am na ñuy bind sax naan sëñ Modou Moustapha bi mu yegsee foofu andi tëdd ko woonu dal ba sëñ Basiru bi ñëwee moo ko doon dalal loolu wax dëgg yàlla ñi ko fekkee woon mu waxuñu loolu ndax dañ ne sëñ Cheikh Fatta ko jóg loolu la wax nee na bi mu defee loolu daal ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un daal di wax Maxtaar Sil ne ko ana Basiru sëñ Cheikh Fatta ko jóg sax dana da koo sàllalu sëñ Modou Moustapha dana ana Basiru sëñ Maxtaar Sil ne ko mi ngi fi mu ne ko demal wool ma ko xam ne kon sëñ Modou Moustapha moo yónni sëñ Maxtaar Sil ne ko demal woo moo Basiru ba mu demee woo ko sëñ Basiru ñëw moom itam daal di gis xibaar bi daal ne sëñ Modou Moustapha Mouhamad Tàndaxi de mi ngi fi moo daal loolu dal sëriñ Touba ab naaru gànnaar la woon te sëriñ bi jët taamu woon na maanaam ku baax ki taamu woon na bokk ci ñi mujj ci moom mu ne kon demal wooyu ko xam ne sëñ Basiru moo ko wax loolu kon mu daal di ne Maxtaar Si la sëñ Basiru ne Maxtaar Si la demal wooyu ko mu daal di dem wooyu Mouhamad Tàndaxi mu ñëw moom itam gis xew-xew bi sëñ Modou Moustapha daal di ne Mouhamad Tàndaxi sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana ak sëñ Basiru ne ko na ngeen ko fexee waajal ba wàccaay yu jekk ma ànd ak Balla Coro dem ca commandant yëgal ko nga xam ne sëñ Balla Coro sëñ Mouhamadou Moustapha àndal ñu dem ca commandant Paal moom ma waxoon ñu ànd dikk bi ñu ñëwit ànd nañu ko docteur bi ñëwee sëñ Modou Moustapha ne ko mi ngi nii de dafa sàkk woon nag ñu yóbbu ko ci dëkkam bii ci Touba ci penku commandant Paal daal di wax docteur bi ne ko constaté ko ndax dëgg la ndax ñoom mënuñu woon a gëm loolu ndax nu nekk sàkkoo nañ ko ni mënuñ ko kon buñ jékki-jékkee leen wax leen loolu rek fokk ñu ànd ak kuréel ko dëggalal docteur bi constaté ko ba rek xamal ko ne dëgg la kon sëñ Modou Moustapha daal ne ko dama ko bëgg a yóbbu ci dëkkam boobu ci penkooti Touba mu ne ko dana mën a nekk waaye fokk nga nekk ba suba ma yëgal ko samay kilifa sëñ Modou Moustapha ne ko loolu moom duma ko mën ndax yëngutu ba muy indi dara duma ko jaral ci la ko Paal ne ko waaw kon léegi dana mën a nekk man nga ko yóbbu man su ma xëyee danaa fexe ba samay kilifa yëg ko Cheikh
Moussa ñu xam ne léegi sëñ Abdou Lahad ñëw na waaye nag danaa def dal kenn par kenn rek ndànk-ndànk. ñu xam la ne ku baax ki nga xam se ni moo jiite bis bi ñëw na muy Cheikh Abdou Lahad ibnu Sëñ Mbàkke Madina waaye lépp mën nañu ànd ak dal rek ku bëgg a siyaare mën ngaa siyaare te lépp ànd ak dal bu ko defee ñu wéyalaale waxtaan wi. léegi kon sëñ Modou Moustapha wax Paal ne ko mën nga ko yóbbu bu ma xëyee danaa ko wax samay kilifa ah. sëñ Modou Moustapha daal di wax loolu man kon mën nga ko yóbbu su ma xëyee danaa jokkoo ak samay kilifa yëgal leen ko ci la sëñ Modou Moustapha waxee sëñ Basiiru ne ko mën ngaa ànd ak sëriñ Mahmoud Lamine Diop Dagana ak sëñ Makhtar Silla ak sëñ Cheikh Diop Xërijang ak Mouhamad Tandaxi mii ñoom juróom ñooñu la sëñ Modou Moustapha ne yóbbu leen sëñ bi moom mu des njaareem loolu rek responsabilité gënu ko rëy nañ ko xamee ñun ñii rek ku ci sa way jur làqu fekk la fii doonte boo demee doo fa def dara da nga fekk ñu denc ko mën naa am sax nga fekk ñu saraxal ko waaye fokk nga dagg biir dem fekk ji ko wane na may mag sëñ Modou Moustapha moom jël responsabilité toog njaareem yabal rakkam sëñ Basiru ak ñooñu ma wax ndax luy ñëw xam na ne ku mel ne sëñ Touba jógee njaareem moom lu nekk mën naa am waaye luy ñëw moom mu jël responsabilité dal ci kawam kon sëñ Basiru sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana sëñ Makhtar Silla sëñ Cheikh Diop Xërijang ak Mouhamad Tandaxi ak Dout Cissé mi nga xam ne si ni moo doon dawal wata bi mu doon marque de laay boo xam ne si ni sëñ Balla Coro moo ko moomoon ñooñu ñoo yóbbu sëñ bi njaareem Touba astafurlah ñu génn ne ko na nga fay làmp yi bañ génn dëkk bi mu fay làmp yi bañ génn njaareem ñu ne ko yokkal sa tànk ndax ñu mën a yegg Touba ba def li ñuy def balaa samaana set daal di yónnee ca sëñ maam Thierno Ibra Fati mu yónni fa sëñ Abdoulaye Diop lew na sëñ Abdoulaye Diop lew na daal dem waxi ko ne ko kat Cheikh Mouhamadou Moustapha nee na ka nekkoon njaareem nee na ngeen daje Touba nga xam ne wax na ko ci waxin wu yaru ndax ka nekkoon njaareem moom mooy nekkatut ñu daal di dem yegg Touba dara gaaru leen ñu yegg daal di yónnee ci kilifa yi nga xam ne si ni yëpp ñoo ko war na fekk bañ mat ñaar fukki nit ak juróom-ñett ñoo xam ne si ni ñooy maam Thierno Ibra Fati sëñ Fallou sëriñ Basiru sëriñ Mbacke Bousso sëñ Ndam Abdourahmane Lo sëñ Mouhamad Lamine Diop sëñ Mouhamad Lamine Gaye sëñ Baara Gaye sëñ Mor Mbaye Cissé bokkut ak mii ñoo xam sëñ Makhtar Diop sëñ Makhtar Samba Diop sëñ Abdoulaye Diop lew na sëñ Ibra Ndaw sëñ Mahmoud Jaxate sëñ Modou Lam sëñ Mor Soxna Diop sëñ Modou Diop Tobbi sëñ Abbas Bousso sëñ Saddex Bousso sëñ Xaafi Ñang sëñ Cheikh Diop sëñ Mouhamadou Fall sëñ Baara Silla sëñ Bousso Be Dia sëñ Mouhamadou Mbaye sëñ Yeddu Diagne sëñ Thierno Fall sëñ Mouhamadou Lam Diop Dagana ak sëñ Makhtar Silla ak Mouhamad Tandax yi ñaar fukk ak juróom-ñett yi ñooy ñi nga xam ne si ñoo taxaw sëriñ Touba sëñ Mbacke Bousso jiite ko jullee ko ba loolu amee ñi nga xam ne si ñoo doon waajal kër ga yi ñett lañ ñu sëñ Abdoulaye Diop leew na moom mooy ki njëkk a tàmbali jox Mahmoud Jaxate jox sëñ Ibra Ndaw ñett yooyu ñoo waajal kër gi bañ na pee sëñ Mbacke Bousso wàcc ca biir ak sëñ Malamine Gaye sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ak Ahmad Tandax yi daal di leen ko jottali ñoom kon wax nañ ne sëñ Mbacke Bousso moom ak sëñ Malamine Gaye ñooy ñi nga xam ne si ñoo mujj laal yarama ku baax ki ba ñu baree bare ci kilifa yi daanañ barkeelu ci sëñ Malamine Gaye ak njabootam di fi nekk kon xew-xew boobu doon lemoon bi ñu tàmbalee di nekk ci liggéey bi ba waxtu fajar jot dañ ko fa ne tegg dem julli ji fajar maam Thierno jiite ñu julli ba noppi dikk door a yegg si kon li ma doon wax léegi sëriñ Touba ak julli wala boog yoon murid ak julli tàmbali naa feeñ foofu di dégg ci ku toll ni sëriñ Touba sa xel di dem ci julli kooku kenn xam na ne amul lu la gën a rëyul julli ndax bari na ñun ñoo xam ne si moom lu néew mooy tax nga faat waxtu julli ba loolu amee mbir ma daal di noppi nga xam ne noppi nañ lu jiitu asamaan di set ba def ko benn buntu maanaam lépp wër bañ def ko benn buntu dellu njaareem te Touba xamuñu ci dara nga xam ne waa Touba ñoom dañoo yeewu rek gisub baraag moo xam baraag la wala ñax lu mën a doon ci jamono jooju gisub baraag ak ñu koy garde ndax bi loolu amee bi ñëppee commandant yebal na fa ay soldats ñuy garde barab ba defe woon ne maanaam rëng-rëng ak yëngu bu mag dana am Touba am nañ fa ñaari fan dara xewul ñu door a ñibbisi njaareem
kon xew-xew boobu responsabilité di gën koo rëy mooy kon li gën a rëy wala boog li njëkk a gën a rëy moom te Cheikh Mamadou Moustapha def ko nga xam ne def gi mu ko def moo tax tey Touba nekk capital mouridisme su sëñ Touba nekkoon Njaaréem Touba mooy nekk capital mouridisme suñ ko indi woon Paris ñun murid yëpp danañ dagg ay paas di fi ñëw suñ ko ko mën di yóbbu rek ñëpp dañ dem foofu waaw foofa dana nekk capital mouridisme ndax am nañ ci ay firnde yaakaar naa ne ñu bari danañ dagg ay biir Sénégal di dem Fass di siyaara ji sëñ Mouhamad Tidiane yi Cheikh Ahmad Tidiane yi ak ñi dem Baxdaad di ko fa siyaara ji kon fu Serigne Touba nekkoon foofu fokk mu doon capital mouridisme kon indi gi nga xam ne sëñ Modou Moustapha indi na ko Touba loolu wax dëgg yàlla kenn ku nekk war nga cee nekkoon Cheikh Mamadou Moustapha may nag bis bu toll noonu ndax yeyowut a màggal ndax moo ñu fa dajale tey jii yaakaar naa ne ndam loolu rek jar na màggal ndax ñu bare bari nag ni nga xamee doomu aadama ni mu dëgëre bopp li sëñ Modou Moustapha doon doomi sëñ Touba ak li mu doon xalifa sëñ Touba bari nañu ko ci daa kocceel naan bis boobu kon wari su ko woote ndax day mel ni yeesalaat maanaam xew-xew ba maanaam day mel ni dëjaat ku toll ni sëñ Modou Moustapha di doomi sëriñ Touba di xalifaam xam-xamam doo nga mate ko kon kooku bu wootee dara wari su ci teg baat waaye niñ ko xamee doomu aadama moom naka jekk moo baaxoo loolu kenn ku rek ci ñun ñi rek léeg-léeg nga woote ne damay wàccal kamil sama baay wala damay wàccal kamil sama maam ndax ci bis bii la làq woon ndax kon yeyowut sëñ Modou Moustapha mu wàccal ay kamil way juram yaakaar naa ne loolu yeyoo na ko waaye ku wax loolu yi ne bis bu naqar la woon ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci kanam rek muy 18 safar da nga ko màggal moom gëm ne bis bu ñu war a màggal la est-ce que du bésum naqar 18 safar est-ce que du bésum naqar est-ce que gën a metti xisrina muharram xisrina muharram da nga xam ne dogalub yàlla la yàllaa ko fi indiwoon moo ko yóbbu waaye 18 safar moom dalay leer nag kàccoor bu jógee ci àll ba dikk ne du fi amee moo ko jëloon te ku mos a jël nag mosoo dellu si kon loolu bis boobu ku ne wari sa ko màggal nag wax dëgg yàlla waroon ne sëñ Modou Moustapha warut a woote bis bii ndax bisum naqar la ndax yaa ngi gëm bisum naqar fee di wedd bisum naqar fii yaar yu déggoowul la loolu dañ ko war di leeral du xulo waaye ngir leeral la waaw bis bu yayoo màggal la te bu ñëwee ba ci kanam su ko waxtu bi mayee dana gën a leer insha allah ndax sëñ Modou Moustapha wóote wu ko ci bëggu boppam rek da cee amoon ndigal sëñ Touba moo ko bindoon jox ko def sëñ ma sàmba muy seereem insha allah su fekkee waxtu bi may na ko danañ ci yegg kon loolu mooy responsabilité bi njëkk responsabilité ñaareel bi mel ni kon jumaay Touba moo fi sës jumaay Touba yàgg doon bëgg-bëggu Serigne Touba boo xam ne si yàlla moo ko mayoon moo ko jumaay njaareem ca ba mu nekkee ca tukki ba ca ba mu sampee bantam yooyee te quartier ga ñëw buddi ko ne ko fii jàkk xew fi yilli say ñëw fa di xuloo toit yi ba jant so booba la ko yàlla tàmpeel ne ko da nga am yaari jumaa ca réew ma muy njaareem ak Touba bi mu ñibbisee jumaay njaareem moom moo ko tàmbalil boppam ci loxol boppam sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ne wax na ne sëñ Touba mi ngi ko tàmbali ci bisu altine dëppoo fukki fan ak juróom-ñaar ci maamu koor xaama wal sasin 1336 ci ati gàddaay dëppoo 11 mars 1918 nee na keroog bi ñuy tàmbali sëñ Touba moo dugg ci pax mi sëñ Maxtaar Bintaloo yor ndab li topp ci moom ñu tooyal ciment bi sëñ Maxtaar Bintaloo tibb bu jox sëriñ Touba mu ñaan ba tëj ci wa is yarfahu ibrahimul xawaxida minal bayti wa ismail rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim daal di teg tureel kon sëñ Touba moo tàmbali jumaa njaareem ci nekkam fam ko tàmbali woon boo demee ci jumaa njaareem ci gànnaar am na benn poto boo xam ne si ni amutuk ndomba yeneen poto yëpp am ndomba waaye poto boobu amul ndomba poto boobee amul ndomba fa la sëñ Touba tàmbali woon jumaa ji loolu lañ ci jublu ngir xam ku dem jumaa njaareem mën nga koo xool mu tàmbali kon ci 1918 mu yegg ci 1924 juróom-benni at kon ci la murid yi tabax jumaay njaareem ci njiitul sëñ Issa Diène nga xam ne moom moo yore woon liggéey bi kon njàmbaar tàmbali naa feeñ foofu li ma wax sëñ Touba ak julli wala yoonu murid ak julli ndax loolu du am monument boo xam ne si nañ ko tabax ngir bëgg lu rafet wala ñoo ne ñoo fi gën a rëy jumaa waaye dañ ko def ngir fonk jaamu yàlla sëñ Touba julli na ci ñaari yoon correct Tabaski
suñu moom Lamine Diop Dagana nee na ñett yi lay sikki sàkk waaye ñaar yi moom leer na ko mosu faa julli ajjuma ndax jàppee wutoon boppam ku fa dëkk musaafir la ndax ci loxo yi tubaab yi la nekkoon bis bu set mën na faa jóge sëñ Maxtaar Binta Lo nee na Sëriñ Tuubaa am na bis mu woo maam Thierno ak maam Cheikh Anta ak sëñ Modou Moustapha ak sëñ Balla Coro ak sëñ Mbàkke Buso ak sëñ Masamba ne leen sama jumaa jee ca Tuubaa laa bëgg ngeen taxaw ci tabax kon ci njiitu maam Thierno ci 1925 bañ demee ba ca déwén sa 1926 ci 30 avril ci la sëñ Tuubaa am autorisation jumaay Tuubaa kon ñu jox ko ne ko mën ngaa jox tabax jumaay Tuubaa ci ñaar fukki fan ak juróom ci weeru safar 1345 ci ati gàddaay gi dëppoo 1926 ci la maam Thierno xëy Daaru Muxti ñëw Tuubaa woo njaboot gépp ngir ñu war a tàmbali liggéey boobu ñu daal di woo sëñ Mbàkke Buso ngir mu war a xiblaal jumaa ji ñu daal ñëw fii barabu soxna May bi nekk fi la njëkkoon a xiblaal jumaa ji jëm ci barabu sëñ Isaa Jenn ba jublu saw fi ñu jullee xiit foofu la ko sëñ Mbàkke Buso njëkk a xiblaal ci nekk maam Thierno daal ne sëñ Masamba ak sëñ Fallu dem leen ca xeer ya ngir ñu war koo jëli nga xam ne maam Thierno tàmbali woon na liggéey bi kon ab diir waaye coow am ca ci diggante tëlëri mi nga xam ne si ni moo engagé woon liggéey bi te xamul dara ci tabax ndax administrateur civil la woon waaye gis na ne murid yi am nañ xaalis mu bëgg nu mu fexee ba lekk seen xaalis ndax sëñ Touba dajale woon 5 millions ci ñaar ko juróom yi mu doon dajale jamono jooju juróomi millions ngir jumaay Touba te jamono jooju kat bëri ko gerte mi ngi jër dërëm kon juróomi millions ñaata la woon xam ne murid yi kon yàgg nañoo jàmbaare te boobu bëriwul nii nga xam si ni mën nañu ay nangam millions est-ce que boobu mën nañ 100 000 murid ñoo dajale juróomi millions kon ci nekk sëñ Touba ne maam Thierno na nga ma tabaxal jumaa ci Touba tëlër yi daal di koy tërërëre lépp moom mu daal di jeex coow li am Ngalandou Diouf mi fi nekkoon jamono jooju député xam nax yooyu daal di ne tëlër yi ni li contrat bi nga signanteeg yoonu murid bi dangaa bëgg lekk seen xaalis waaye teguwul ci yoon ci loolu lañ retiré autorisation boobu ci 4 avril 1927 daal ne jumaay Touba moom bu ko fi kenn tuddati ñu teg ci ñetti weer mu gënatee lëj sëñ Touba daal di wàccu liggéey ci le 19 juillet 1927 ba xew-xew bi ma leen doon nettali kon am ci di ko sëñ Modou Moustapha defal li mu bëggoon lépp mel ni kon nag li taxaw nag mooy sëñ Modou Moustapha ñëw na fekk fi dërëm ci juróom millions yi fi sëñ Touba bàyyi woon ba pare nag war a dajale xaalis boole ko nag di yëg ak wàcc tëlëri ndax da ko yóbbu ci yoon ñu yëg ak a wàcc ba nañ mujjee ci tribunal bi ci kaw la bañ wax ne sëñ Modou Moustapha tëlëri gañe na la signal da nga fay wala doo fay sëñ Modou Moustapha dóor ci taaba ji ne du fay tey du fay ëllëg bi mu génnee ñu àndoon nag moom ne ko tubaab bii de moo yóbbu woon sa wajur woon tee ngaa signé ne da nga fay sëñ Modou Moustapha ne da ngeen a xamul waaye ki ma daa far de su ma faree sama benn tànk donc bu ma ko tegee nguuru France mënut ci man dara liggéeyu sëñ Tuubaa bi sama ñaari tànk laa ci dër mu daal def loolu kon mu yéeg ko wàcc di lijjanti autorisation jumaa ji ak dëkkub Tuubaa bi nga xam ne da ko war a def maanaam bàyyi li mu njëkk a def kon mu daal dem ci lu jiit loolu sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na nettali na ne bi ñu taxaw jumaay Touba ji sëñ Modou Moustapha moo ko nettali boppam booba ñu taxaw ci buntu jumaa ji mu ne ko toog na ma ak Serigne Touba de man dong ak moom yàlla ñetteel yi mu ne ma sama jumaay Touba ji sama loxo damm na ci sa loxo damm bis nekk te am nga ci ndigal loo xalaat digal naa la daal di koy fàttali wenn way woo xam ne si ni ku ñu wax Bachar ibnu Burdu moo ko wayoon te mooy isa ay xasat kaw xoroobul xidda fa nabbih la xaamiral suma nam xaamir dafa doon koo xam si ni scénario guerre la woon boo xam si ni dafa xamoon stratégie guerre ki ko doon woy nag ne soo demat ba guddi ngay nelaw nekk ba yandoor ñii yàlla ne la am na xare buy ñëw lu mu rëy rëy yow bu la leeree na yaag xaamir yéen a tëdd demal ne ko pëkk ba mu jóg nga dem tëddat nelaw yow te xam ne xaamir dana ko réglé kon loolu bëy boobu la sëñ Tuubaa fàttali ko rek sëñ Modou Moustapha ne ko yaay sama xaamir sëñ Modou Lamine Diop Dagana nee na bi ko sëñ Modou Moustapha waxee loolu da ko joxoñ barabu sëñ Tuubaa bi ne ko lii mooy nelaw yam doon wax daal di ko joxoñ jumaa ji ñuy tabax boobu ne ko lii mooy xaamir ma mu yeewoon lii laa ko defal kon ci jamono jooju la daal di lijjanti ba amaat autorisation
waaye mu daal dem waxtaan ak ki nga xamante ni maanaam mu dem ci benn société bu ñuy wax Daragas ku ñuy wax Védrine jiite woon ko mu dem waxtaan ak moom ci projet jumaay Touba ji Védrine wax ak moom daal di ne ko loolu di sëñ loolu de moom lu jombul lu mënta nekk la daanaka mën nga koo teg fi suuf ndax jumaa ji nga wax ak dimension bi mu am matériel bi koy yóbbu moom boppi murid yi mu ñu ko yóbbu xajut ci saret xajut ci ay wata saxaar doo nga moo ko mën a yóbbu te saxaar Touba nag moom mënta amul raay ndax colonialiste yi fi nekkoon moom li fi waroon def ci ay raay def nañ ko fi ba noppi jël nañ seeni bagage sax ba dem nañ Madagascar ndax lañ fi waroon def ci ay ligne mooy lu mel ni Dakar Saint-Louis ñu koy wax DK ak Thiès xaay muy TK ak xaay ngi ngi neew muy KG ak Louga Linguère muy LL ne ko ligne yii mooy ligne fi waroon def noppi nañ ba yóbbu nañ seeni bagage kon loolu moom mën nga ne ko tegg fi suuf Modou Moustapha ne ko loolu du lu mën a ñàkk ak lu mu mën di laaj jaral na ma ko mu wéy di waxtaan ndaje mu mos a dem tudd leen jumaay Touba saa yu ko waxee ñu fel gi mu ñëm ne ko loolu moom jërut nga koy wax mu xamal leen ni du lu mën a ñàkk ba bis mu dem ci gouverneur waxtaanaat ak moom xamal ka ne ko liggéey jumaay Touba daal du lu mënta ñàkk carte la kooku tuddoon kooku jamono jooju carte xamal ka ne ko lii tax mu mën a nekk daal raay bu jóge Njaaréem dem Touba su fekkee yow mën ngaa garanti yi ciy des yëpp nga xam ne ñun ay technicien dong lañ lay jox moom danañ la ko mën a accordeel si mbir mu sax ne ko lu mu laaj mën naa ko mu ne ko li ngay njëkk a def mooy junni nit ak juróomi téeméer moom da nga ko joxe yoo xam ne seen say nit la ñuy doon ñun suñu yoon du ci nekk yaa leen di dundal yaa leen di fay ku ci gaañ yaa koy de démarche suñu yoon daal nekkut ñun ay technicien rek lañ lay jox génn ci si mbir mu sax ne ko mën naa ko mu ne ko séeréer dund it yow lay war a def mu ne ko waaw nga xam loolu lépp ay yoon lañ doon teg yoo xam ne si dañ koy gàllankoor rek Sëñ Modou Moustapha ñoom bëgguñ ko woon a gàntu di ci feeñ waaye dañ ne nañ ko teg condition yoo xam ne si moom mooy gàntul boppam ndax relation yoo xam ne si amoon nañ ko moom ci relation yu jekk ndax Sëñ Modou Moustapha daa amoon diplomatie da leen daa ji njekk kon bëgguñu ko gàntu maanaam nguuru France di ci feeñ ñu ne ko nañ ko jox autorisation ba noppi maanaam nañ ko jox jumaa xañ ko jumaa nañ koy joxe jumaa mooy dañ koy jox autorisation nañ koy xaaña jumaa mooy dañ koy teg condition yoo xam ne si ni moom mooy bàyyil boppam bu ko defee ñun dañ ci feeñ waaye lu ñu ko war a wax rek mu ne waaw mu ne mën na maa joxe fukki téeméer junni nit yooyu ak juróomi téeméer ñu ne ko kenn ku nekk da nga dundee par bis 300 grammes ceeb boo xam ne si day ànd ak yàpp ak diw ndax liggéey suuf dafa diis ku koy liggéey da nga war a lekk bu baax mënoo lekk laax ak cër mu ne leen nangu mën naa ko nga xëy ne kon boo xoolee 1500 personnes par bis 450 kilogrammes la bis bu set moom lañ doon togg kon diirub la ñuy defar raay bi ñaari at ak ñetti weer mu wuuteeg loolu nit ñu bari di wax naan juróom-ñaari weer la ko murid yi defar déedéet ñaari at ak ñetti weer 450 grammes 450 kilos lañ doon sóor par bis mu daal dem société bu ñuy wax Mourel Prom daal di signanteeg moom pour mu koy jaay ceeb dem huile di Bawal di fa jël diw huile di Bawal boobu moom mu joon soppi ko SIB mujj soppi ko Sonacos de Diourbel foofu la daa jële diw bi mu jógee ci carte moom la daal di ñëw kër gu mag dajale seex sépp waa kër Sëñ Tuubaa yi Mbàkke seex sépp daal di leen liggéeyu jumaay Tuubaa ji kan moo tax ma dajale leen ci gouverneur laa jógee léegi waxtaan na ma ak moom am na yu ma teg sart yu ma teg nag ba nee naa ko mën naa ko bokk na ca junni nit ak juróomi téeméer loolu moom mooy li gën a taxaw nga xam ne moom laa soxla woo fi mu Sëñ Basiiru moo njëkk a jóg ne ko loolu de pàkke war naa yomb indi xel mu rafet mu jub waaye malgré xel moom nag mu jub jàll Sëñ Modou Moustapha ne ko loolu mooy lan mu ne ko li fi Sëñ Tuubaa bàyyi ci ay seex de lu gàtt gàtt bu ëpp na ñetti téeméer bu kenn ko ne joxee juróomi nit rek loolu junni nit ak juróomi téeméer mu doon lu war a yanu maanaa lool waaye nag jamono jooju nag bokku nag su jamono jii nga xam ne si ni ku fi nekkal Sëñ Tuubaa loo wax balaa jant so loola sotti booba dañuy door a noppee gi Sëñ Tuubaa loolu dinaa wax ne maanaam duñ ci kocceel kenn nag ndax kuy gis koo xam ne si nii kuy nekk koo xam ne si nii dana naan yàlla nee na wala mu julli la ñaari rakka nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na boo ko noppee gis nag lu nekk mën nga ko def loolu kenn du ci kocceel kenn ndax lu yanu maanaa la kon moo tax ma ne xalaat boobu Sëñ Basiiru joxe woon mujjut jàll ndax kenn mu wutoon a joxe bi loolu amee Cheikh Ibra Fall ci bopp moo jóg ne ko mën na maa joxe lépp Sëñ Modou Moustapha ne ko déet joxe ca ëslëf rek bu koy defee ñi ci des barkeelu ci mu daal di joxe juróom-ñaar téeméeri nit
suñu mën numbee xabaan daal di joxe téeméeri nit suñu am satuloo nga bu joxe téeméeri nit kon juróom-benn téeméeri nit yi ci des suñu Modou Moustapha ak i rakkam ak suñu Massamba ñoo ko génn lim bi daal di mat suñu Modou Moustapha dem ci ki fi nekkoon boobu jamono yooyu yoroon liggéeyu raay bi ñoo ko daa wax Sardine nekkoon Thiès nekkoon liñ ma doon laaj bi am naa ko muy junni nit ak juróomi téeméer yooyu mu ne ko am naa ko mu ne ko léegi danañ fa yebal ñu leen seet doo wax ne am naa ko rek ñu ne waaw fokk ñu seet si leen ba xam nit ñooñu ñu wér lañ ak ñu am kàttan lañ wala déet ndax liggéeyu suuf ak moom ku am doolee ko man bëgguñu ñoo xam ne si dañuy mel ni am Moustapha Mbaye ñu Modou Moustapha ne ko waaw daal di wax maanaam ku ñu wax sëñ Seex Kan doon taalibe suñu affaire moom moo doon def rappel moo doon bindal sëñ Modou Moustapha liste bi sëñ Modou Moustapha boole ko sëñ Fall Madior mu koy jàppale ak Ibra Fall Buri ñoo bindal sëñ Modou Moustapha liste boobu ba mu yegg bi ñu ñëwee jox ko mu ne mbind bi rafet na xam naa ki koy soxla bu ñëwee dana ko taam kon ci benn bés lañ yebal ku ñu wax Jibiteer Njaay mu ñëw ànd ak ñi nga xam ne doon def rappel ñu dajale leen ci penc ma di rappel ku ñu xool ba ne baax na nga dem toogee nee ñu rappel ba jant bi so matut ñu xëyaat di rappel ba ca yor ba mu door a mat ñu ne si Modou Moustapha ñii moom baax na junni nit ak juróomi téeméer yi baax na kon mu mel ni kon obstacle yëpp kon sëñ Modou Moustapha jàll na léegi kon li ci des kon mooy ñu jox ko technicien yi ñu ko waxoon. ci kanamee 21 la ñuy nodd ci kanam. ok nee ma bu dee sa ñaari minute waaw léegi kon mu daal di koy wax loolu ne kon ñi ñoom baax nañ mën nañoo liggéey liggéey bi fu ma tolloon demal des na set waaw mu ne ko junni nit ak juróom ñi nga joxe moom baax nañ mën nañoo liggéey bi kon nag ñu li ci des mooy techniciens yi ñu la war a jox benn bis lañ leen indil fukki nit ak ñaar yoo xam ne si ñoom ñooy ñi war a jiitu liggéey bi koy ñooy techniciens yi français yi ñu joxe nga xam ñoom ñooñu dong lañ jël engagement techniciens yooyu benn commandant la woon bu tuddoon Sangmona ak benn capitaine bu tuddoon Kérosène ak ñetti lieutenant ñu tuddoon Zedon Dalal ak Renaud Pical ak benn assistant chef bu tuddoon Vincent ak ñetti sergent chef Jacques ak Saquin ak Gaguin ak Albrecht ñooñu ñooy fukki nit ak ñaar yoo xam si ni techniciens yooyu ñoo xam ne joxal ñu si Modou Moustapha ak ñaari caporal boog muy brevet ak dobalwaar ñu dara leen ci école Ibrahima Thioy bi nga xam ne si ni moo nekkoon école régionale bu Diourbel bi loolu amee comme mel ne kon tàmbali liggéey bi rek mooy li war a des nag kon ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci jumaa Dalula rakkaati gàmm 1347 ci ati gàddaay gi dëppoo 11 novembre 1928 ci la Sëñ Modou Moustapha xëyee ci këram googu ma waxoon kon daal di war a ñëw nag fii gaarum Njaaréem nekk ngir wan technicien yooyu fi yoon wi war a jaar jëm Touba fukki nit ak ñaar yooyu daal di ànd ak ñoom dox jublu penk dem ba génn dëkk bi joxoñ leen yoon wi moom daal dëpp ñëw toog ci kër gi ñoom fukki nit ak ñaar yooyu ñu yenn ci àll bi di xool fi yoon wi war a jaar ba jant so ñu dellu si Sëñ Modou Moustapha ganal leen ngan gu rëy ñu sant ko lool daal di ko xamal ne ko xool nañ lépp de benn jafe-jafe rek lañ gis te mooy virage bi ci ndula day am na ab dégg fa nekk boo xam si ni moom dong lañ ci gis ci jafe-jafe waaye jàpp nañ ne danañ ko mën a régler Sëñ Modou Moustapha ne leen kon baax na waaye fépp foo xam ne si nii raay bi war na faa jaar bu fekkee am mbay dafaa nekk na ngeen laaj borom lu mbay ma di jar ma fay ko waaye loolu moo ko jël engagement boppam jërëjëf waaye nag lu ca bare bare nag xam nañ ne liggéey bi yàlla la liggéey Sëñ Tuubaa la dañoo joxe addiya la ca ëpp dañoo joxe addiya seen mbay moom bi loolu amee kon ca suba ga di 12 novembre 1928 dëppoo ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru rakkaati gàmmu ci 1347 ci la Sëñ Modou Moustapha ñëwaat ci gaar bi ngir war a tàmbali liggéey bi nga xam ne moom ci boppam ci loxol boppam moo tàmbali liggéey bi peelub Sëñ Ousmane Gueye lañ ko jox moom mu daal di gas daal di ne Sëñ Basiiru mii laa def muy seen jëwriñ xam ne Sëñ Basiiru diir biñ tàmbalee raay bi kon ci 1928 ba 1931 lépp da ko ànd ak ñoom demut fenn fu ñu toll dañ ko doon defal am mbaar bu ñu soriwaatee jëlaat mbaar mi yóbbuwaat ko foofu nga xam ne lépp kon amul lu mu ci fekkeewul demaatu fenn ba ni gaar bi reggee yegg ni raay bi yeggee Touba kon liggéey bi tàmbali di dox gaaw lool nga Sëñ Fall Madior nee na junni nit ak juróomi téeméer yooyu
kenn ku nekk ngir yàlla taxoon nga doon dem xamoo woon ne dañ lay fay waaye ndekete dañuy fay biñ demee ba yegg Ndula ci wetu kër ku ñuy wax Jaaji Juuf la sëñ Modou Gueye ñu ngi jégalu waaw maa daal fekkoon na Cheikh Bamba dafa ne yaakaar après ko karte lu ma gaaw fekkoon na Cheikh Bamba dafa ne yaakaar fa penku karte la bu jublu Makka su karte gay nit Bamba dal di noddu ñuy maaj mu kambar noo ya far ko gedd capitaine ba ñëw ne Bamba jàkk xew fi bul nu xatal sa jullikaay bi xeju fi quartier ga wax ñëw da saare jàkka ja njool Makka ñëw fa ne ko am nga maxraja njool Makka war na ko fay ajaayibu may ko ndigal mu taalifal mawaayibu ba mu bindi salli ba naan wa sallim njool Makka tontul ko alal mukallim Jibriilu tegtal ko wadur yaasim bur yàlla tompel ko jumaa yi boppam danga tabax yaari jumaa yi ca réew ma te lii nga dellu yeesal keew ma danga tabax jumaa yi ju rëy fa Jurbel kenn du ko buddi kenn du julli nërmal danga tabax jumaa fa Tuuba te lii nga dem Daaru Salaam ak Tuuba wajal bina iya bina anoore la daan waxoon am laata dem buuri moo indi raay bi moo fi def jumaay ji moo indi Cheikh Bamba ci biir mooy waa ji yëkkati leen seen loxo nu màggal Cheikh Mouhamadou Moustapha moo indi raay bi moo fi def jumaay ji moo indi Cheikh Bamba ci biir mooy waa ji daal dafa dogal magal gi fekk ma ci réew mi dama fekk sëñ bi ni ko sëriñ Cheikh loo waxee